reading the life of women at home. The life of women at home. tey nag leçon tey bi lire la leçon bii nii des na mais bu dem bi en fait des na quoi mais dinaa si ñëwaat mais tey moom lire la andi. The life of women at home mooy dundu jigéen ci kër gi. Okay. A woman doesn't marry a man to lose her liberty. maanaam jigéen du sëy góor rek pour ñàkk liberté am. To lose mooy ñàkk dal. But unfortunately mooy malheureusement wante malheureusement this is what has been going on since Adam and Eve. mais malheureusement lii nii mooy li nga xam ne moo wéy di am depuis Adam ak Awa ba léegi. Adam and Eve mooy Adam ak Awa. I choose one example where both the man and the women work at a post office. mu ne damay tànn benn exemple damay tànn maanaam benn misaal boo xamante ni ku góor ki ak ku jigéen ki yëpp dañuy liggéey ci benn bureau de poste. At 12 o'clock maanaam bu midi jotee they come back home very tired. dañuy ñëwaat ci kër gi sonn lool. ok. The wife goes to the kitchen. soxna si daal di dem ci waañ bi to prepare lunch pour préparer añ. and the man stays in the living room sitting in an armchair. mu ne góor gi maanaam toog ci néeg bi daal di toog ci néeg bi ci fauteuil bi toog ci fauteuil bi maanaam góor gi des ci néeg bi toog ci fauteuil bi with his legs crossed. mu daal di tegalee tànkam daal croise ay tànkam reading a newspaper. di lire journal. newspaper mooy journal. why is that? lu waral loolu. why can't the man help his wife in the kitchen? lan moo tax ku góor ki mënta dimbali soxnaam ci waañ wi. to be continued mooy histoire bi dafay continuer ko après ñaari partie dama ko xaaj.